ci miskin yi defale ko ci néew di doole yi mu doon loo xam ne lu ñuy rafetlu la sëriñ bi maa ngi woon ci foofu parce que da nga nekkoon ci téléphone bi. mu mel ni loolu kéemaan la woon ci jamono jooju kéemaan lay nuru. xam nga dama laa wax ne 37 moo jur li aw xew yëpp. ci faydu bi gannaaw loolu. ndax tey bu ñu nee Nigeria Afrique yëpp Nigeria leen ëpp. la ëpp ci taalibe bay bàyyi foofu lañ nekk. moo tax bàyyi ba muy dem Kaashiful Albaas yóbbu. bu fekk ne mu gisanteeg buur bi ca Saoudia ba buur bi jàpp ci moom eesul ci moom. ba mu ñëwee kanu buur bi néegi boppam la ko dalaloon ak lali boppam ci la doon tëdd te loolu ñoom daawuñ ko defal nit. dëgg la. doomam bi nga xam ne mooy Sanusi muy taawam. bi mu gisee bàyyam di kër këri ci bàyyi. daf ko jaaxal ndax bàyyam mooy buuri dëkk bi. mu ne ko kii nii nga topp nii lii yàlla nii bàyyam na ko danga koo xamut. waaye kii wóor yi yëpp dañoo mën ak seen kanam. dëgg la ko bis boo xamee loolu li may def du la jaaxalati. waaw bàyyi nag juróom-benn fan la fa am bàyyi fa Kaashiful Albaas bi bàyyi ko borom xam-xam yi ñu seet ko. bañ ko seetee rek ci ñuy wax Maalam Tijaani ak Maalam Sani Kaafank nga xam ne ñoo njëkk a ñëw Medina ci Awsa. bañ ko xoolee ñu ne daal xam-xam bu mel nii foogu yoon ne kuy dund di ko wax amatina ci àddina. dëgg la dañoo foogoon ne lii ci téere yi rek la tëwee na. te kii fi ñëwoon moo bind téere bi mooy wax ji kon nag dañ dem seeti ko fu mu nekk Sénégal. dëgg la. ñee nañ dem ñu d'accord ci nañ dem fekk boobu kii nga xam ne mooy seen sëriñ. ñu koy wax Cheikh Midjine Yewa boobu mu ngi dund mu ngi ci fanam yi mujj. mais ñoom bi ñuy ñëw ay tijaan lañu woon. ay tijaan lañ. Cheikh Midjine Yewa moomu di seen sëriñ mooy seen sëriñ ci tariqa. moo leen doon jàngal itam. ñu dem tàggu ko ne ko ñun dañoo bëgg a dem Sénégal. mu ne ngir lan ñoo ko sëriñ bi fi ñëwoon dañ bëgg a seeti ndax téereem bii mu fi bàyyi kéemtaan la. mu ne ngeen bàyyi ma fii dem di wuti beneen sëriñ. ñu ne ko bon fa mu ne. ñu dem indil ko Kaashiful Albaas ne ko téere bi mu fi bàyyi mu ngi nii. bi ñu xoolee Kaashiful Albaas ñu jàng li nga xam ne moom la Sidi Ali bind ci bàyyi. muqaddima bi rek sëriñ bi ne kii li mu wax ci sëriñ bi li ëpp na di. nee na li mu wax ci bàyyi ëpp na. te moom daf daan gis Cheikh Tidiane lu bari moom Cheikh Midjine Yewa moom. mu tëdd rek Cheikh Tidiane feeñu ko ne ko lu tax ngay wax ne li ñu wax ci kii nii ëpp na. xanaa xamoo ne tey ci àddina benn xalifa la am mooy kii. tey macha allah moom mu utu fépp. macha allah lu tax ngay wax ne ëpp na. ba mu eewoo rek ci la oo ñoom maanaam Sani Kaafank ak si maanaam Tidiane ne leen fi mu ne may naa leen digal ngeen dem ci fi ngeen waxoon ne fa ngeen di dem. génn naa ci. waaw. alhamdulilah loolu ñooñu sëriñ bi bu ñu agsee Medina mën nga ñoo ñëw tuuti seen histoire peut-être ñoom jàpp nañ ni ñooy Awsa yi njëkk dugg Medina. ñoom ñaar ñooñu ñoo njëkk ñëw Medina maanaam Tidiane Ousmane ak Sani Kaafank. maanaam Tidiane xam nga mu ngi gaañoon ci accident 1971. leneen la doomam yi mataloon zaawee bi ñu doon tabax foofu ci këram man maa ko ubbi. ma demee Nigeria ci février. waaw. ba ñëwee Medina tarbiyu ci bàyyi leen dalal ci loxo Sidi Ali. ñu def seen tarbiya ba mu mat bàyyi jox leen ay ndigal jox leen ay ijaaza jox leen ay mbóot ñu delluwaat Nigeria ñoom daal ci ñoom la buntu Nigeria ubbeekoo. waaye nag mën nañu wax ne buntu Nigeria dëgg li ko ubbi itam mooy buri kan bi bàyyi tase 37. ndax moom mooy indi ngaan googu nga xam ne ci la ñoom juddoo. loolu 1946 la. ñoom ba ñëwee Medina sax 46 mooy bàyyi dafa dem rek ñibbi ñoom tam ñu topp ko. ñoom ñu ngi wax ne bu bàyyi benn sëdd am mooy Assane Cissé. waaw ñu ne benn sëdd rek la am. ci boobu jamono